بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق dañoo sof ñi ngi gërëm mbooloo mi taxaw liggéey bi te alxaaji Serigne Seck jiitu ci ak ñi mu àndal alxuraan ji yàlla ne maa koy wattu waaye du wàcc di ko ñàkk tubaab yi bi ñu fi ñëwee te xam ne alxuraan rekk mooy obstacle bi tax mënuñoo def liñ bëgg yéen ñépp nu ñàkk jàng ngeen wala ngeen mës a dégg benn parlementaire anglais bu ma juumut boo xam ne dañ koy wax William Gladstone bi ñuy fexeel jullit ñi xalaat yu ni ñu tëral ko daf ne li ngeen fi ngeen koy seddu foofu dal di yëkkati téeréeb alxuraan bu tuuti dal ne tant que ce livre est vénéré par les musulmans le développement de notre domination dans les pays islamiques sera impossible. Tant que ce livre est vénéré par les musulmans le développement de notre domination dans les pays islamiques sera impossible. mu ne alxuraan ji fii jullit ñaa ngi koy jàng di ko xam di ko jëfe kenn mënu leen a not xam ngeen ne magi ndar yi dañ daan jàng alxuraan ba mokkal door a dem dugg école xeex biñ ko xeex tax nañu réduire âge dugg école ñuy dem ci vacances yi ñu fekk leen fa cours de vacances ñu leen di yóbbu ñuy jaar ci alxuraan bi ñu nekkee xale ñu indi garde nga xam ne jullit bi amatul possibilité benn pour jàng téere bi kon nag xeex bi xeexu idée la xeexu xalaat la ndax kat ñoom bi ñuy xeex téere bi kon ñi yàlla may alal te ay jullit ñu taxawaay yu mel nii liggéey bi fii la ñu bañ a tëdd nag rek di wax naan yàlla baax na réew mi kay réew mu Cheikh Sadji Malick ne réew mu sëñ Bamba nekk réew mu sëñ Ndiassane ne réew mu sëñ Thiénaba nekk réew mu Alaaji Abdoulaye Niass nekk ak mag ñu baax ñooñu buñ koy waxte nelaw it du sotti ñoom tilka ummatun xat xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun yàlla ne xeet génération boobu lañ waroon def nañ ko yéen a ki des ak seeni défi ñu bañ a toog rek nag naan yàlla baax na yàllaay sàmm téere bi yàllaay sàmm réew mi yàllaay sàmm diine ji sëñ Baye Jaxate nee na te yàlla kat mën na lu ne waaye nag du tax mu def lu ne ngir sàkk nag dëkk fu ne sàkkal ko it yoon wa ca jëm dëkk bu waay soobum ngërëm te taxawul dana ke dem yàlla li ñuy di dogalam te kenn du soppi dogalam mu tëje ko nag aljanna ak topp ci jëm sawara ak mooy ci jëm ñaari barab yi boo ci jëm dala di soobu am ngërëm assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rrahmani rrahim اقرأ باسم ربك الذي خلق